yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube abonné leen Diaw Mansour TV te bu leen fàttee laal cloche bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Mansour xalifa Baye Serigne Diaw Mansour ak Cheikh Mansour Diaw di ko ñaanal suñ borom guddalu fanam lool te may ko wér ba li nga xam ne naan la ko liggéeyal Cheikhul Khadim lépp suñ borom defal ko ci lu kawe njortam te mu ànd kook rakkam yëpp ak njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp waaye di sant bu baax a baax Serigne Maam Góor Diaw mi nga xam ne moo jiite fédération internationale ak mboolem ñi mu ko seqal ñëpp waaye di siyaare baax Serigne Mbacke Sey mi nga xam ne moo jiite section bu Touba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp waaye di am mbégte nag bu baax a baax ci fi nga xam ne fi leen dikk tey te waa communication ñëw fii ci njiitu Serigne Ndiaga Diaw mi jiite communication internationale ak Serigne Diop Talibam mi jiite communication bu Touba ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ànd ak ñoom ak suñu techniciens yi nga xam ne ñoom lañ feggool muy Serigne Maam Góor ak Serigne Cheikh Sour ak Serigne Baye Mor tey ñu ñëw fii ci kër Baye Cheikh Sall kenn ku ne xam ne borom pas-pas la woon ci kër gi amoon pësteef ak dogu àndoon ak Baye Serigne di liggéeyal Serigne bi ci moom dem ba gisatul Baye Serigne bi Baye Serigne làqoo mu yeesluwaat ci Serigne Cheikh Diaw Mansour ànd ak moom diir li mu fiy nekk lépp xàmmewul ak bëgg-bëggam gisul bëgg-bëggam bëgg Serigne bi rek la gisoon bu xëyee ci Serigne bi lay xëy ci Serigne bi lay gont ba keroog bi suñ borom di ko fi jële ñu ngi ñaan yàlla suñ borom yërëm ko te jégal ko te xaare ko àjjana gën a kawe ci àjjana ci barke Sëriñ Tuubaa waaye di ñëw fii nag tey di fi fekk sunu waajur wi di sunu maam di sunu lépp muy soxna yaay Bintu Diop bokkoon ci mag ñi nga xam ne jamonoy Baye Serigne Diaw àndoon na ak moom waaye fekke woon daayira bii nga xam ne tey mooy daayira bu mag bi soso woon ci kanamu soxna bii nga sàmm moom mi fekkoon na ko fi daayira boobu rek a fi nekkoon tey ñu dem ba fukki daayira ak ñaar ajuwaat ci biir daayira boobee kon nag day yellu day jaadu bu nekkee ci waajtaayu ashrina muharram te ñu digoon leen ko ñu ñëw fi mu jàppandal ñu ko yombalal ñu ko donte mag gi ñëw na xëy na lu bari tëkku ko waaye ñu ñëw fi rek xamal ne ko ci liggéey bi nga bokk li nga ci xamal asos néew nga baaxee ñu ko mbokki taalibe yëpp man cee barkeelu. barke sëñ Cheikh Diaw barke Baye Serigne Diaw Mansour maa ngi nuyu waa daayira bi ñëpp gone ndaw yi ma àndaloon yëpp te ndefi mag tey Faa Jawa say ñoom ak Xadilum ñoom fekke woon nañ ko ak Xadi Diop ak Jaara Faal ak Magat Diaw yaay Mbay Faray ak góor ñi moom sëñ Cheikh Sall ma kura ak Cheikh Sall ak Mor Sama ak maam Aada Góor booba góor ñi bari wuñ jamono Baara Jaw fekke woon na ko ak soxnaam Ayda Njaay gannaaw gi la Maloo Jóob ñoom ñëw ak Cheikh ak sëñ Xaddi ak kër maam Demba Suur gi booba ñaara gi fi booba gone gi Njaay Penda keneen sama fàtte naa leen sax yàgg na boobu Cheikh Suur ñoom faa jóguñ fee ñoom Kolle Sey boobu mi ngi fi boobu ñu ngi kër na yàbb lay sey gii riñ ne ka doon sose moom maag bii ñoo fa nen boobu xadi dañ doon segal waaye boobu xaaj bi ñu bi lañ boobu maag bii nga sàmb doo nga fa des ak ndey mbuub géwél mi ak maawo lay boobu ñoo ngi tiim suñ paano rakkal di fejal mu ne Bintu dama bëgg nu def daayira Baye Serigne Diaw ma ne ko andi sa loxo mu tàllal loxoom ma dóor ci sama loxo na ko d'accord naa ci mu ne bu sëñ Ibra ñëwee wax ko ma ne ko wax sëñ Ibra kay du ko yàggal boobu lañ wax nañ leen ko Ablaye Sall mag mais biñ tuxusee ñoom ñu daal di bokk ñu topp noonu nag daayira bi daal di màgg waaye premier daayira bi moom kër ba ñu dajalee lu nu amoon bay jëndi benn mbara lañ ci amoon ak juróom-ñetti boole weñ juróom-ñetti bool càlla gi yenu ko càlla gi sëñ Jóob waa kër sëñ Jóob kay ci lañ woon
Cubba ak Càlla Cubba bañ koy sos sax ñu doy gan ba mu yegsee la bu bokk na bañ koy sos sax boobu Cubba Siise du fi moom bay sos nañ ko ba noppi danga ko wax kay day di gis maa yi kay la ba mu ne woon na ma bintu wut leen luñ leen di xàmmee boobu moom àndandoo woon ma ne ko lu mel ne loolu bu dara xewi ngeen sol ko ñu mën leen a xàmmee ma ne ko wax si yàlla ba ma jëndee sama ñaari piisu basee bu weex ak piis bu bula Cheikh Khary Jaw mi ci daal di xotti ak Abo Ummi ñoo ca njëkk a xotti ak sëñ Jaw ñu daal di xotti daal di suñu bul balaa ba koy yéen ma daa awa kay lii kay baax na wala lu sëñ bi wax mooy di gis maa bi rek moo sar basee lañ ko njëkkoon waaye xam nga basee buñ ko fóotee day fureeg yooyu waaye ñu mujj rek ñu ne ci popeline bi rafet loolu ca gën a jàpp ni njawa booba daanaka njawa mooy jëwriñ ci sawar te lool kër gu ne nii ngay def la daa dem njawa kër gu ne dafa daa dem ba fi njawa mujj sëñ yàdd ñëw ràmpali ko dool àndagat ak moom sëñ yàdd sawar ci lool sëñ yàdd Ablaye yàdd bañ ko ne dayre bi Ablaye yàdd dayre bi bàyyi sëñ Jaw lañuy def mu ne man kay danaa bokk bu ñu gubali mbaam kay kenn waru ca ëpp tan aw say Ablaye yàlla ak sëñ bu sa yàdd ma bokkaloon ndey bàyyi sëñ Jaw noonu nii la rek bu leen ko bàyyeeti daan ne boole yoog sëñ Seexante booba sëñ Seexante daal moom booba lu Tabaski lii lépp dañ ko daa siyaare Tabaski Korité dañ daa àndandoo siyaare bi sëñ Seexante waaw bàyyi sëñ Jaw na ko santoon it sëñ Jaw man suur da ñëweb liggéey rek laa xam ci moom ñëweb liggéey yi sunu mbojum beleel ma de xaaju guddi daanaka lan àgg beleel ñu yaakaar na dañuy tëdd góor ñi daal di fab simi yi ak jeesi yi caw sàq mi ba laaj yëpp ñu sànni ko ci àll ñu daal di sóob di bojj ba bët set ñuy bojj ba ineer jot añ ñekku fa dara nekku fi ñu ne nañ toog noppalu ndaka lañ ne nañ toog ni noppalu seen maam yi la jàng ak bàyyi sa njaw ñuy sóobante mu dugg yi daal di yuuxu ñu daal di yaat ci gën di sóobante ak maam yi la jàng bàyyi mut baara jàng ñoom ñooy sóobante ñu ne sëñ baa ngay bojj moog yi la jàng rek mu dugg mi xamu rakkama gaañu tey xamu magam daal di yuuxu ñëpp daal di yaat ca gën comme ni leen ko waxee woon ñu ngi feggoog soxna yaay Bintu comme ni mu ko waxee takk gi moom mooy xaw a jafe waaye lii ñu ci amako su néew sax sant nañ ci yàlla bu baax a baax ndax ku ko dégglu baa nga dégg ko wala nga seetaan ko da nga ci mën a jëfe da nga ko mën a jëfe te jariñoo ko waaye dañ lay laajaat Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekk toogaayu Baye Sy Ndiaw ndax am nga loo mën a loo xam ci moom loo xam ne mën nga ñu ko reetee ñu mën cee jariñu sëñ Cheikh da moom Baye Sy Ndiaw moom daanaka sëñ Cheikh Sall la ko féete la moom da daa wax ku mu yónni doon demal kër Baye Cheikh sax lay wax Baye Cheikh demal kër fa Baye Cheikh seeti fa sëñ Cheikh waaye sëñ Cheikh moom yàllaa leen boole rek moo baayam Cheikh Sall waaye am na luñ fa doon àtte kay léegi ba ñu ñëpp fi jógee di dem jóg mu ne ko Baye Cheikh toogal yow yaay sama seede loolu la ko Baye Sy Ndiaw wax Baye Cheikh toogal yaay sama seede yow mën nga maa seede yow wax dëgg yàlla Baye Sy Ndiaw doon amuñu payam noonu waaye Cheikh Sall ka moom kër sëñ bi moom moo doon këram taxawaay bi nga xamoon na ko ci moo doon këram kay waaw moo doon këram de lu fi dégg lu ko neexu rek bu ñëwee day mel ne kuy bëgg a dee kay moom kay moo doon këram moom wax dëgg te Baye Sy Ndiaw defoon ko rakk lool bëgg ko lool gone yi toppoon ci man wax dëgg yàlla dañoo neexoon a boot bariwul dara lu leen neexal ñu ñëw rek mel ne ñoom ay faajama sëy ñoom ak gone forage yooyu yëpp kër Cheikh Thian ak kër Ablaye Sall ak ba ca kër Góor Sall ñoom ñëpp daal ba ci seen waa kër seen kër Njaw Majaw xam nga boo Baye Biram Pene fa nekkoon ak Soode Ñang waaye bañ dikkee lañ daal di bokk ci dayre bi Baara Jaw daal ci bokk mook Ayda Njaay Maloo Jóob bokk ci boobu Maloo Jóob a ngi ci kër Cheikh Thiam gi la Maloo Jóob nekk booba Cheikh Jaw nekkoon ci kër Cheikh Suur gii Cheikh Jaw bàyyi say Jaw taf Jaw ñu waaye ñu dendoo moom ñu dendoo ñëpp kër Fëllu Sall gee daal di ciy bokk
kër Baara Siis bokk ci kër Baara Siis booba ñu ngi ci kër Ngijaan gii waaw foofu lañ ñëw ku ñëw rek bokk mujj nag nit ñi daal di ñëw rek ba bari nag waaye wax dëgg yàlla ñi fi nekkoon de sawaroon nañ ci liggéey bi di leen ñaanal rek ndaw ñi kay ñoom jàmbaar lañu moom kay yàlla na leen yàlla dooleel rek yàlla na lépp lu ñu yóotu rek yàlla na leen ko yàlla dimbali bañ jot ceeg jàmm ci barkeb Cheikh Mansour Diaw maa ngi balu àq ñëpp na ñëpp baal naa àq ñëpp non ñëpp baal ci may fan bu gudd ànd ak wér ak njaboot gu barkeel ci barkeb Cheikh Mansour Diaw dayra bi ñëpp sama njaboot man kay ñëpp yàlla nañ bokk rek tekki bu ko ci yor say soxna ak say waajur ak say doom ak say jarbaat ak ñëpp yàlla na ñëpp tekki ci barkeb Cheikh Mansour Diaw gudd fan ci yére yàlla bu ñu am menn ndog koy wax dëgg yàlla Omar Sarr waaw jàmbaar la woon lool ay dayra bi daal ay jàmbaar rek la daanu la jàmbaar rek ñi ci génn àdduna daal ñëpp ay jàmbaar lañ takku rek laxasaayu waaye nag yal na yàlla barkeelal njaboot gi te buur yàlla yóbbu leen ci àjjana gën a kawe yooyu sa say barke Cheikh Mansour Diaw képp kuy ndaw la nga mébét ak la nga bëgg lépp yàlla na la ko yàlla defal ci barke sëñ Mbàkke Soxna Lo ak barke sëñ Diaw bàyyi sëñ Diaw Mansour man yaakaar kay jërëjëf ngeen jëf kon nañ leen ko diggee woon rek noonu lañ ko defee ñëw fii ci soxna yaay Bintu Diop di sunu waajur di sunu maam di sunu lépp kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam te may ko wér te bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ba yéene ji nga xam ne njaboot gi am na ko ci moom suñ borom mottali ko ci barkeb Sëñ Tuubaa ndax ñi sosoon liggéey bi moom mi ca la bokk moog soxna yaay Biige Sàmb ndax ñoom ñoo àndoon sos ko liggéey nag lu baax boo ko sosee diir bi mu fiy nekk nga fiy nekk ak nga ñàkk fee nekk lépp luñ ci def ci lu baax dalay fekk ca fa nga nekk kon nag ñoom bu ñu demee ba liggéey bi dox tey dayre boobu fukki dayre ak ñaar jóge ca ñuy def lu rëy ci kër sëriñ bi kon ñoom war na leen sant bu baax gërëm leen ñaanal leen ak wér ak fanu gudd wu ànd ak wér gone yi ñëpp man cee royu man leen a roy ci lépp ci côté bépp ndax ba tey jii moom keroog rek laa ko daggal ab roseem day matal ñi njëkk a matal ci la bokk demut mun bëgg naa ñëw jiite woon ko daan ci dox di dugg kër ak kër porte à porte di soññee bu événement amee muy dugg ci kër yi di soññee ak a woote kon nag wax dëgg yàlla ñu nang moon ndigal lan te bëggoon ndigal lool te daan ci dox daan ci wéy kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddalu fanam lool te may ko wér wax dëgg yàlla fekk na ci lépp nit ci kun jaar ci moom la nga wax ak lu mu mën a bëri ak lu mu am solo mën naa wax lu ëpp loola lu ko ñaarte kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax biñ ko waxee mu yombalal ñu ko jàppale ñu ci bu baax a baax di sant ak gërëm bu baax nag borom kër gi nga xam ne moo fi nekkoon muy Baye Cheikh Sall kenn ku ne xam ne këram gii daawul këram kër sëñ Mourane këram bu xëyee kër ga lay xëy jee bu ñëwaatee fa lay gontuwaatee fa lay nekk ñëpp xàmmee ko ci kanamu sëriñ bi laaja xarit tabaski yi bu daan am da nga ko daan gis mu takk ndigg li ànd ak sëriñ biy dem moom sëriñ bi rek la gëmoon itteem jëpp sëriñ bi la ko joxoon dara am génnul sëriñ bi kon nag ku mel noonu ku ko am yaakaar naa nga am soxna su mel noonu njaboot get noonu doo nga la ni mel ku fi mën di juddoon noonu ngay mel boo ko melul da nga jaaxal nit ñi waaye soo ko meleet doo bett kenn ndax ñi da nga koo nàmp ñu nàmpantal la ci kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana gën a ca kawe ci àjjana yi njaboot gi fi nekk des fi yàlla na suñu borom defal leen barke defal leen ay xéewal ba lépp lu ñu yëngu suñu borom defal leen ci lu kawe seen njortu ban man cee yor seen i waajur yor ci soxna yi ak njaboot gi ba am lu mën a def ci sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal njaboot gi ñëpp barke suñ Tuubaa di sant suñ techniciens yi nga xam ne ñoom lañ àndal muy sëriñ Cheikh Sour comme ni ñu ko waxee woon rek ak sëñ Mor ak sëñ Góora maam Góor ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax diir bi ñu jugee di dem ci émission yi ñoom la ñuy àndal comme ni ñu ko defee woon ci émission sëñ Xaadim Gay bi jaar ko ci sëñ Baye Góora Sour ñëw ba ci soxna yaay Bintu Diop mi tey am na yeneen yoo xam ne des na mi ngi sunu kanam ñu fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yëpp di sant ak gërëm di wàcce sunu kàddu fii rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf